bu dee gan nga ci suñu kër gi la ngay seetaan vidéo bi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné te bul fàttee bës ci cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ci kër gi nga mën cee jot bul fàttee zem tey partager suñuy vidéo. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñu fas yéenee tàmbali téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde fathul baaxil xadim fi sirrati cheikhil xadim. xaadimul xadim moo ko doon andi ci waxinu wolof yàlla na ko boromam nangu te barkeel ko ci barke borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu. auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auiduha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi audu bika min hamazaati shayatin wa audu bika rabbi an yaxdurun. bismillahi rahmaani rahim allahuma bi xaq wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha lilcheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka yaa muciinu wa bika nastaciin. fathul baaxil xadim fi sirati cheikhil xadim. alhamdulillahi ala alxadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi. alhamdulillahi ala alxadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi. man maa ngi sant ki ma may luy sottiku ci wépp waxtu ak bis tey dolliku. man ki ma teddal may taxoo waxal ko may na ma lépp may taxoo bégal ko. yàlla naa taxoo tuddi mbiram ci bis bu set yàlla naa taxoo sant ko it ci bis bu set. yàlla naa ko kennal moo ko may lu kenn amut te moo ko teddal moo waral melom yamat. yàlla naa ko kennal moo ko may lu kenn amut te moo ko teddal moo waral melom yamat. melew sëriñ bi moo di jub ak jekku lool seet wecc tey farlu itam tey sant lool. waxul ci bakkan mës ta jëf lu dooni lor yàlla ko may ta koy digal muy sori nar. léppam ci buur lay jublu fu mu toogaa itam penku la daan jublu di sàmm ay cëram. ya wajhi bayta rabbi alxaraam xaysu akunu za safa in waxtiraam. du xaqataay day muñ bu déggee lu ko saf wala mu gis ko te borom rekk ko saf. boo ko gisee xam na borom may na ko lool saa su waxee nga xam ne lii sax na te bel. day wax di baamu ñetti yoon kàddum di riir day laaj di tontu la mu laaj ngir kenn du réer. lépp ma mat yaram wa tuuti muy nduróog weeru badar ci xar kanam tey gën a yéeg. sikkim ba gudd lool mu doon koy samandaay ab jant ba yolloor bu nekkee ci jataay. day kaalawoot daawul nelaw lu dul lu tuut daawul salaw lekkam gi yi néew na tuut. naanam gënoo nii te du neex ndax yàlla buur moo neex fa moom ak yi zikar cay googu góor. bu nee salaw ma ngay xalaat yàlla borom ci alxuraan lay jublu yàlla mi borom. ci bis bu set ak wépp weer day dolliku ci alxuraan ay may yu nekkuy sottiku. kitaabu rabbi kaana lii wa kunt lahu walillaahi bihi sakant. dëkkaali naag yàlla ci moom te koy saxal te jaxasoo naag moom itam mu koy teral. kitaabu zil jalaali wal ikraami xaalatani wa xaadali maraami. bind ko bind lu la def mu dib liggéey jàng ka jàngulu itam ci lay liggéey. xam na ci alxuraan lu am mbindéef xamul te moo ko wax ataabari moo koy wéral. xawaytu fil quraani sirran wajaba an laa yazaala abadan muxtajaba. soppam ga lépp ci borom la koy jëme toppam ga lépp ci yoneen la koy jëme. lastu amilu li siwa maa yurdi rabba samaawaati wa rabbal ardi. yàlla boroomam moo ko yor matal ko yàlla boroomam moo ko yor manal ko. bu yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ci bis bu set muy sori mooy may gu ma dolli may taxoo dolleeku may gu ma gindi may taxoo gindeeku. bu yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ci bis bu set muy sori mooy may gu ma sàmm may taxoo mbégam yi may gu ma wattu may taxoo mayam yi. bu yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ci bis bu set muy sori mooy may gu mayaat mu di leer di leen teral ci waxtu yépp ñuy sawar te koy jëfal. bu yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ci bis bu set muy sori mooy may gu matal lépp lu muy nam mu mat ci man bu wér may gën a wér tey gën a mat. bu yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ci bis bu set muy sori mooy
may gu waral duuti ma mooy tey bañ a kaf tey gën a farlu tey sawar tey gën a jëf. buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ci bis bu set muy sori mooy may gu ma may lépp lu muy tànn ci man may gën a jublu ay mbiram tey gën a man tey gën a set tey gën a sut tey gën a xam tey gën a dëddu tey taqoo ak gën a xam ànd ak murid yépp di daw neen yi itam tey gën a sant sunu borom ci lii ma am. feeñuk sëriñ bi atum sharan la feeñ ci aw baraxlu altine diggi weer wa del xerawlu te guddi googi sunu borom bi nuy xamal ci lay joyal mbir yi ñu jëm ci ñim amal. maam soxna jaara mooy ndeyam nekkoon ku baax te yéemelool ci topp ak sopp ku baax baayam itam sëñ Mor amul benn ayib lu dul taqoo jàngale ak taqoo lu jub. sëriñ Abibu Maca ngay selloon na lool mooy bàyyi sëñ Mor ay mbiram siiw na tebeel. Mbàkke ba walla feeña dunyaa ngir xamal ñi mel ne man di leen teral di leen bégal. sëriñ Basiru radiyallahu alkarim anhu yëral fi minanil baaxil xadim wax na ne ak gonam ci zaahir am na ay màndarga yooy xamle ci moom ak wuute kay ak nit ñi ndax ndeyam itam kéemaan la ci jublu yàlla sun borom kaawtif la. yàlla na ko sun borom teral jàmmal ko ci jàmmi sëñ bi tey taxoo teddal ko. yàlla na ko sun borom matal sellal ko yërëm ko lool taxoo itam màggal ko. yàlla na ko sun borom bégal kaweel ko fu mu mën a nekk tey taxoo goreel ko. yàlla na ko sun borom musal doyloo ko. yàlla na ko sun borom mënal reeloo ko muy gën a màgg gën a set taxoo lu rëy ci xeeti may yi tey sawar tey sori nay. buur yàlla watul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may doomi sëriñ bi ngeen gi may di leen teral di leen manal ñuy sori mooy. buur yàlla watul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may Cheikh Moustapha li yàlla xam ci ay ngërëm te koy teral fu mu mën a jëm. buur yàlla dollil suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may faadilu mbég teddal ko dolli gu may faadilu leer sellal ko. buur yàlla watul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may Abdul Ahad lu kenn amul ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral. buur yàlla watul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may Sëñ Abdu Xaadir ay ngërëm te koy teral te koy bégal te koy yëram. buur yàlla wattul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may saalihu lépp luy waral muy gën a raw tey gën a mat te koy bégal. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Abubakar ya li nga xam ci xeeti mbégte bis bu set fuñ mën a jëm. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may sëriñ Basiiru mbég yu sax te koy teral fu mu mën a teew muy sori nax. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Abdul Jamil ay leer yu rëy ci waxtu yépp muy dëgër tey ami may. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may maam Abdullahi ay ngërëm te koy teral tey gën a naatal ay dërëm. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Abdul Wahab luy gën a rëy ci xeeti may yi ak i mbég muy sore ay. buur yàlla wattul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may faadilu mbég teddal ko dolli gu may faadilu leer sellal ko. buur yàlla wattul suñ sëriñ dolli ko leer ak yi ngërëm te koy matal muy rawi góor dolli gu may maam Abdu Baaxi leer yu rëy ñaar lañu yàlla nañuy taxoo ak sori nay. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may maam Abdu Baaxi leer yu sax ñaar lañu yàlla nañuy taxoo ak sori nax. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Abdu Salaam ci bis bu set li yàlla xam ci xeeti may muy gën a mat. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Abdu Samad ci bis bu set li yàlla am ci ay ngërëm muy gën a sut. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Abdul Xudoos ci bis bu set li yàlla xam ci ay mbégam muy gën a set. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may sëriñ Muhammad yépp li yàlla xam ci ay ngërëm ñuy sopp. buur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Muhammadul Aminu leer
ci wépp waxtu muy dëgër tey rawi góor bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may muhammadul muxtaaru mbég leeral ci moom ñépp mu doon kuy rawi mag bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may seex muxtada luy gën a rëy ci xeeti xéewal ak i may muy gën a wëy bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may muhammadun te aw turam mooy abdullahi ngeen gi may ak yi ngërëm bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may abdul muhaymin ngeen gi leer teral kolool te koy bégal ci man bu wóor bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may xaamidu leer bégal ko ci waxtu yépp tey taxoo teral ko bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may muhammadun te aw turam mooy abdul xaadim ngeen gi may te koy yërëm bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may Shuaybu leer ci bis bu set ak li boroom am ci ngërëm muy may sët bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may ahmadu abdullahi ridan wa rahmatan min al ilahi bur yàlla dollil bis bu set loo mën a xam sëriñ bu mag bi ci ngërëm ak xeeti ndam dolli gu may leeral ngërëm ak ngën gi may ka tudd ibrahimu muy dolleeku kay bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Fatima yépp bis bu set li yàlla xam ci ay ngërëm ñii may sët Fatima yi juróom lañu dolli gu may Fatima yépp bis bu set li yàlla xam ci ay ngërëm ñii may sët bur yàlla dollil bis bu set bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Xadiija yépp leer yu rëy di leen teral di leen bégal ñuy ami may Xadiija yi ñaar lañu bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may amina yépp ngeen gi may di leen bégal di leen teral ñuy gën a wéy amina yi ñeent lañu bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may roqa yaleer yéegal ko ci waxtu yépp tey taxoo kaweel ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may maymuna yépp ay ngërëm di leen teral di leen bégal di leen yërëm maymuna yi ñett lañu bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may taahira leer teddal ko ci waxtu yépp tey taxoo màggal ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may mashkuura ay ngërëm yu sax ci waxtu yépp muy dëgër tey sori nax bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Aysa yépp ngeen gi may di leen teral faaw ñu doon ñuy sori ay Aysa yi ñeenti lañ bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Maryama yépp ay ngërëm di leen teral di leen bégal di leen yërëm Maryama yi ñeenti lañu bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Muumina leer yërëm ko ci waxtu yépp tey taxoo teddal ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Muslima mbég teral ko ci waxtu yépp tey taxoo gërëm ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Muhsina leer yërëm ko dolli gu aar Muhsina tey manal ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Saalima leer musal ko ci nasaraan teddal ko lool gërëm ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may Saaliha mbég jàmmal ko ci waxtu yépp tey taxoo màggal ko bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy sëriñ bu mag bi ak i mbég bis bu nekkay dolli gu may maam Ummu Kulsum ngeen gi mbég te koy teral te koy matal muy gën a jàkk yërëm itam mboolem murid di dolli leen li yàlla xam ci ay ngërëm tey sàmm leen wàllu njàngam sëriñ bu soobe moo dalal sëriñ bi jàngal ko tuuti jébbalaat sëriñ bi sëriñ bu soobe moo dalal sëriñ bi jàngal ko tuuti jébbalaat sëriñ bi tafsiru Mbàkke Ndumbe muy jàngal ko maam la ci moom sëriñ bi déggal ko sëriñ Basiru wax na ay firnde ci moom yooy xam le ak yéwam te moom duma ko miim tafsiru bam làqoo sëriñ bi daal di ñëw ci way juróom moo koy xamal luy doon liiw moo yeggaleel sëriñ bi léppam yàlla na buur gërëm ko lool te yërmandeem yàlla na ko muur bam yeggalee ci alxuraan tàmbali nag di jàng xam-xam buy waral muy raw yi mag ndax Sàmba Tukulóor daana jàngal suñu sëriñ risaala ak yeneeni téere yooyu jariñ foofee fasaalum la waral itam mu dem
saalum xare mabba sëriñ si ñépp a dem maam jaara boobee la fa des yàlla na ko buur doole yërëm te may ko lim amit ci leer sëriñ bi del si fii di topp way juróom boobee pataar la nekk ànd ak xam-xamam muhammadul yadaali it xamal na lëf sëriñ bi xëy na muy bayaan kon jërëjëf sëriñ bi daana ñëw fa njaañ mu koy xamal yàlla na ko buur doole yërëm te koy teral ginnaaw ba nag Mbàkke Kajoor la daal di ñëw sëñ Mor itam di dolli xam-xamam bu yiw ba mu fa faatoo ba ñu rob ko fa mu waxoon te moo di déqale la xam ne mat na yoon sëñ tey ba mu waxee fa rob bala mu wax sëriñ bi delloo na fa moom yeneeni wax yooy xamle ak ñàkk demam ci buur yi te yàlla buur lay jublu it ci koom yi ndax lu mu bëgg sunu borom moo koy amal moo koy soril loo xam ne nii danga koy ragal hada wa inni l yawma yaa wahaabu gayraka fi daarayni laa ahaabu lastu axaafu durra xalqin baadama fa wattu amriya ila rabbi sama lastu axaafu durra xalqin baadama fa wattu amriya ila rabbi sama sëriñ bi nag jàng ka xam le mooy mbiram taalif na ay téere yu takku ci waxam téere yu taaru te rafet yu ñépp yéem yenn ci ñoom xool leen ca biir fatul alim ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu ma nargan ci bëggam satal ma may gu ma nargan ci mbiram sutal ma bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu waral dootuma mooy tey gën a tuub ci waxtu yépp tey taxoo njëriñu góob bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu ma baaxal may soleek ñaaw téefi may gu ma teddal may mbégum tànneefi bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu ma gindi may taqoo waxal ko lu sedd ab xolam taqoo bégal ko bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu ma may ma doon fa moom ab xaritam may gu ma may ma doon fa moom ab mébétam bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu mayaat murid yépp li yàlla xam ci ay mayam ñuy sopp bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti mbég ak yi ngërëm te koy teral muy rawi mag may gu ma teddal fa nu jëm maraw ci moom mboole mbindéef yi tey dëgër tey yem ci moom tey bañ a génn tey sawar ci ay mbiram ci waxtu yépp tey amin ngeen gi mbégam tàmbali ger sëriñ bi nag ba liy wéyee saxaan na am at ci jàngale te it gisaan na ba benn bis àjjuma nee nañ ramadaan mi yàlla wàcc ngeen gi wax mooy alxuraan la wax ne koo xam ne da doon jànge ci moom na wut fu muy jànge feneen bàyyi ko moom koo xam ne day bëgg la muy bëgg ci mbir na toog fi moom tey déglu tey ànd ak yar ñu néew a néew des fa di topp ay digal ñu bari lool dellu faneen ngirug matal mu daal di tàmbali di yar leen ak a wax loolee fa moom di leen sori luy nuru nëx sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar alsidqu fi mahabbati lcheikh abad thumma imtisaalu amrihi haysu warad wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min almuridina fa yudriku siqaat may lay murid la jiitu moo di sopp tey bañ a diingat tey taqoo ak topp tey bañ a tànn tey taqoo ak tànnuk sëriñ boobee mu àndal ngir borom bi nuy jariñ ñuy xiif di mar booleeg di wét ci ay barab ànd ak zikar yi tey soreek mbooleem ayib tey noppi tey néew yu nelaw te duñ selaw ci ay liggéey yoo xam ne dàq nay nelaw tey moytu it nee na li waxtu bis bu set tey joxe seen alal di sàkk koo gën a set fa saadiqul muridi man yanxalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaaka di leen xamal ne ab murid yàlla borom ak ngërëmam la war di jublu duy morom isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada ci ab diggante daal di ñëw Mbàkke Bawal mbooloo ma yokk lool te wax yit taxawul ñépp di coow tey lor ko muy taqoo ngërëm yàlla mi def ko ngeen gi leer ci ay këram jublu boroomam di ko wéetal ak di way ngeen gi mindéef ci wax yu wér yooyu dàq ay ba ñu ko taa bàyyi ba wax mu ber ñoñam te bàyyi seen jàkka la daal di ber ñoñam teewul itam mbooloo ma dolli kooti lool bopp seen mbooloo ma lool ñépp du xool looloo waral Daaru Salaam mu sanc ko
ngir jëmmi yàlla sunu borom bii gindi ko ba mu fa ñëwee teewul itam muy gisi lor mu sanc Tuubaa ngir borom bii tere lor ne fa njabootam nga di topp sunu borom ci wasasin ànd ak taqoo julli juróom ba mujj nag ñeneen di ñëw di wut leneen ci dëkk bi te sëñ bi moom amuli neen ñooña mu àndal jaxasoom ñeneen fa ñoom te sëñ bi moom du wër mbindéef mu jëm ci moom ndax yar du ànd ak jaxasoo koo bokkalul wenn doxin ku weddi looli sellalul mu daal di dem fa Mbàkke Baari ak ñeneen maam Cerno ak Cheikh Abdourahman jiite leen Cheikh Abdourahman di xamal ñi alxuraan te man ko lool ba doon ci géeju Mbambulaan maam Cerno it taxoo xamal waaju xamul ba mel ne man taxoo itam toppi ndigal ba mu fa nekkee tuuti daal la aminoon yu dem ci ay tubaab di wax ay waxi neen ci suñ sëriñ bañ woo ko ndar ngir gëstu ko te yàlla buur moo koy fegal tey sàmm ko du def itam lenn lu buur bi diglewul ci moom ku wax leneen ci moom daa yëggalul ba ñu ko woowee muy xerawlu suñ borom mi koy digal te tax mu raw mépp morom ñu jàppe loole ak bañam yabal fa ñoom kuréel bu néew bu man lañuy sàkku ci moom ñu jàppe loole ak bañam yabal fa moom kuréel bu néew bu man lañuy sàkku ci moom maam Cerno sax demoon na ndar ngir ndigalam yóbbu bataaxal buy xibaar ak dëggalam wax na ca biir yàlla borom lay jublu te jubluwul leneen li nit ñiy jublu waaye ba muy yegg fa ñoom fekk na ñoom ñu yónni ndaw yooyee ci moom di xool ci ñoom ba ko boroomam bii digal waxee mu dem yoneen bi it ànd ca loolee fa mu jëm la door a jug ànd ak itam ahlu badar radiya anhumul ilaahu dul xadar wa jaala almuxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man waalaahu lahu xijaaban maanian min addarar summa lahu xaalam shi laa taxsha alxarar yoneen bi moo ko wattu wax ko yin mu dem mu door a génn tey taxoo ak gën a xam bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma sàmmal sama bët yi wattu leen may bañ a xool yoo xam ne buur bi bëggu leen bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma wattul sama xol bi may gërëm ànd ak xalaat lépp lu baax ci ay këram bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma sàmmal sama xel mi may sawar ci jàng alxuraan te ciy amuk dëgër bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma sàmmal bépp cër dolli ma leer may bañ a moy ci benn cër tey rawi góor bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma barkeel bis bu set may gën a xam may gu ma jagleel bis bu set may gën a am bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma dolli luy waral may mën a toog tey gën a wér tey gën a toog tey gën a yéeg bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti ndam ak yi ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma may dootuma tiit dootuma def lum gërëmul tey gën a mat tey gën a jëf tey gën a jublu sunu borom tey gën a bég tey sant tey wakkirlu yi tey raw yi mag tundu jeewal foofee fa jeewal la dajeg ña jëm si woon fa ak këram ngir jël si jëmmam ja ci nen ay yasaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali ba mu dajeg jaraaf ja jeewal jublu buur ci aw turam lu mat juróom fukk yu wóor te moo di bismillahi rahmaani rahim ba mu ko jàngee ngir borom bi koy fegal jaraaf ja génn jëm faneen fa muy jëwal sëriñ bi moom fanaan fa ak ñooñee fa moom di julli waxtu yu juróom te moom du juum ba mu xëyee bisub dibéer kokki la jëm yendu fa ba mu yeggee di sant tey gërëm foofee la tàmbali di nos ahlu badar seen tur ya anhumu rida mujril xadar ba mu sëlmalee gee toog na tut doog a rañaan aw fas la war guddi ga lépp ak di ñaan ka annahu ca burdu wa huwa fardu la doon zikar mu doon ci moom aw wérdu mooy ka annahu wa huwa fardum min jalalatihi fi askarin hiina talqaahu wa fi xashan wa man taqum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajaamiha tejimi laata fajar la yegg foofee lugaloo di jàng alxuraan mayam yay gëndaloo foofee la yendu tàkkusaan la jublu ndar tey sant yàlla tey taqoog ahlu badar saxaar la dugg yëkk naa njëkk timis tey sant buur bi tax amul lu muy faxas subhaana man fil barri wal bahri maa adral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina subhaana man yuliju fi nnahaari al layla wal israara fi l ijhaari
ba mu fa yegg am fa weer wuteeg laneen ñuy xool ci ay mbiram lu ñuy def déglu leen. am ñu waxoon ne nan ko rey, am ñu ne ñoom nanu ko tëj faaw fi Ndar mu daa di géem, am ñu ne nan ko yóbbu ci barab yeneen yu sori fii te yàlla buur bi peeg na leen. ñu mujj daal dëppoo bu wér ci ak tuxal te yàlla buur donga di def keneen mënul. lam nekkoon foofee fa Ndar ci mbir yu tar nee na du wax ko kenn tey tax koy si kar, ndax sàmm teggin ci borom bi koy fegal tey rey ku koy wut seekilor te koy xëbal. ci alxamis ci weeru gàmmu la jubal ndakaaru ngir mottali ay mbir yu matul. nafaali xayrillaahu fin ndakaaru kulla azan lii jarrahul makkaaru. sëriñ bi daa waroon ci bis boobee mu xëy njëkki timis tuuti la yegg foofa kay, di waaja dog ñu woo ko ci néeg bu lëndëm te amilor mu jublu yàlla ci mbiram. jàng fa baqara tofal imran ci moom di julli ci bi yonneen bi tax du sun moroom. xolam ba gën di leer di jublu kiy soril nëx-nëxi ak naqari tey xam luñ xamul. ida zakartu zalika almabita wa zalika al amira wassubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni almaahi. ba mu xëyee àjjuma dugg gaal ga toog fanaan ca biir gaal ga itam tey gën a yéeg. Cheikh Ibra Fall ñëw na fa gaal ga ak ñeneen ñépp di jooy sëriñ bi maase tàggu leen. sëriñ bi ne ca gaal ga nag lañ ko xamal ne mooy liggéeyal Mustapha te koy jëfal. nee na boroom gaal ga itam ñëw na ci moom di wax ko ak sopp akuk yaram ci moom. nee na boroom gaal ga itam ñëw na ci moom di wax ko ak sopp akuk yaram ci moom. docteur ba it noonu ñëwoon na di ko wax man sopp naa la lool te it danaa ko dox, danaa la dimbali te moom yàlla boroom la def xarit te lépp yàlla moo ko moom. foofee ca gaal ga am na it kenn ci ñoom ku takku woon te koy liggéeyal nay goneem. am na fa nag bis buñ ko génnee ci barab ngir wëxi nit ku mer ci moom te am ayib, mu toog fa wét fa lool te it gisul keneen kum xam te lépp ngir borom bi bindi leen. nes tuuti aw nag riir di jëm ci ak wetam te ragalul kenn ku dul ab xaritam. ba mu dikkee ba jub ko mel ne far njanaaw mu sant yàlla mi waral luy naaw di naaw. ñàkk ragal lu dul borom meloom la di jublu yàlla sun borom jikkoom la. képp ku man looli na suuru sun sëriñ, ku ko mënul na ñëw ci moom sàkkuy njariñ. pour yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma may maraw ci moom cig sopp mboole mbindee fi tey taxoo ak topp. bur yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma dolli ci mbégam ak i mayam ci waxtu yépp may sawar ci ay mbiram. bur yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma may mujj gu rafet ci lépp te may soril coono yi ak ay wopp. bur yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma dolli pas-pas ak gën a mat barkeel ma lool may gën a set tey gën a sut. bur yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma yaatal may mayit lu kenn amul feek fa nu jëm ma koy jëfal te koy wayal. bur yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma dolli ci mayam dugal mayit faawu ca biiram may taxoo ak gën a mat. bur yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci ay ngërëm ak i mbégam ak xeeti ndam. may gu ma teddal fu ma jëm ak fu ma sax feek fa nu jëm may gën a wér tey sori nax tey gën a sant tey sorek ay bi tey gën a farlu tey taxoo yii wi. Konaakiri. gaal ga Konaakiri la gor daa di taxaw ba mu jugee ndakaaru foofee ne salaw. am na ku ñëw ci sëñ bi ngir sàkku ci moom dénkaan bu koy jariñ fa yàlla sun borom. moo ko waxit gabon nga jëm ci ay waxam jox ko addiya kémtulaayul ak manam. sëriñ bi tegtal ko boromam yàlla ngir bu bëggee topp ko man am fulla. ku jublu bis ku dul borom bii dimbale te bindi lépp amulit fu mu tàmbalee. loolee mu jublu du njariñ fu mu mën a jëm ku jublu yàlla sun borom làq na ndam. kuy jublu buur te jaarewul ci Mustafa salla alayhi man hadaahu wastafa. sawara lay jëm dana tarxis ci doxam ndax Mustafa mooy yonenem ci ay nitam. ba mu ko leeralee mu gërëm yàlla borom sant ko it daa di demaat ci ay morom. hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri. Karambasa la jubluwaat boobee itam am na ci biir ak nit ku ñuul ci ay waxam. doon na ko jéem a lorte yàlla sun borom bëggul ci moom ay lorte yàlla moonu moom. boobee mu tàmbalee la gaal ga yuuxu far kenn mënta dégg ay waxam yooyee di lor. bana mu wàcc fa mu jëmoon sëñ bi itam di wéy ci sant yàlla buur te koy gërëm. adhaba annillahu fi Karambasa
xablu mubaaridi wa anni xalbasa daaw mi la jublu mooy benee ci yenn nit sëriñ bi ne génn na lëf luy neex ci xet ngir sotti koy tiire ak yére ba tey sunu borom diggal ko ak sànni ko kay mu daal di koy sànni ca géej gi ngir ndigal bam taxawee am na ñu dikk ci taral ñoom ñépp maase jox ko ay miski di wut ak ñaan ci moom ngir jëmmi buur bi gën a mat daani arrahimu inda daawumi lahoo bi ma agna ani tasaawumi sëriñ bi nag làq na ay jagle ci buur làq na ay kéemaan itam yu wóor a wóor sëriñ bi nag làq na ay jagle ci buur làq na ay kéemaan itam yu wóor a wóor jagley sëriñ bi bokk na ci jagle wax ak buur yàlla bokk na ci jagle du mooy buur yàlla bokk na ci jagle wax ak buur yàlla bokk na ci jagle du mooy buur yàlla bokk na ci jagle dëkkaaleeg sun borom bokk na ci jagle du tooñ menn moroom te mësta tooñ it benn bis menn moroom looloo waral amul moroom bokk na ci jagle du faatu mel ne nun bokk na ci jagle du gis waaju ko man bokk na ci jagle tiyaabay ñi gëmul buñ jaamu woon boole na leen ci ak matal ujuruhum law abadu li wussilat bilantiha min rabbina fa wasalat lam yaku mislu dha li ghayriya wala yara li ghayri farra man taxawala lam yaku mislu dha li ghayriya wala yura li ghayri farra man taxawala yàlla ko may loolee ci ak tëxëñ gu mat mu làq lépp tey dëgër tey gën a mat lin qaadatil ujuru wal masaalixu bi tay wal jazbi wa inni saalixu seeni kërit buñ jaamu woon ci àjjana boole na leen yépp te nekk àdduna boobee mu boole kër ya moom bu wér a wér la leen mayaat saxaaba yi ngir lañu xër ataytu saxbahu manazila ida fil jannati allati ihtamata am man ada bokk na ci jagle liggéeyloo ku ñu xam koo xam ne faatu na borom bee mat a gëm bokk na ci jagle xamam nga xam gu wér la njëkk mindee fi teyit deesu ko lor allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi bokk na ci jagle borom bi moom barab amul itam benn barab akub ayib ak yëkkateem kaaba ga andil ko bu wér te yëkkatee ci moom ko am gërëm lu wér allamani bi xawdihi ilayya albayta rafi'an bi al mardiya bokk na ci jagle xamam nga lay ñëwaat ba bis bu mujj ba akil du fi xewaat bokk na ci jagle du wopp bay tawat day wér di sant sun borom bi muy tawat barra anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi bokk na ci jagle du sonn benn bis ci kàttanug yàlla borom lay gën a sës man zannani fil layli wan nahaari za taabin fal jahlu fil jihaari bokk na ci jagle du xiif ci benn bis ngir yàlla buur moo koy teral muy gën a mos bokk na ci jagle du mar du tiit itam du jàq mbaa muy jaaxle it fu mu mën a jëm bokk na ci jagle lu muy xalaat mu am ci kàttanug yàlla borom bii gën a xam allamani malil bariyata fatar wali yaxuudu ma bi baaliya xatar bokk na ci jagle dëkkam bi bis bu set ak li mu wax lépp ci moom ci wax yu mat wajal ilaahi maskani tuuba abad mislasmiha bi jaayi xayri man abad bokk na ci jagle itam jinne yi gëm yépp ci moom lañ aju tey topp mbiram bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu bokk na ci jagle te xel na képp koo xam ne daa aju ci moom tey sopp kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu taabudi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjihan nuzul li kulli man bi yataallaqa najaax min kadari dunya wa fi yawmin najaax bokk na ci jagle ku koy sopp itam te xëy na ëllëg fa borom bii gën a xam wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu bokk na ci jagle te xëy di ku ko bañ fa yàlla buur sunu borom bii mësta dañ soqaa u man lam yahwani xat kutiba fii lawxika alladi yufidul kutuba bokk na ci jagle ku soppul ko itam day jàq faaw tey taqoo amuk tilim subhaanahu wa huwa alkarimu walhamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid bokk na ci jagle amuk kuy sopp ko mbooleem la muy mébét ciw tey bëgg ko xawa alladi yuhibbuni man tajaba wala yufaarixul xiyaaran nujaba bokk na ci jagle jagoom nga alquran xam-xam yi am njariñ itam ak ramadan lii salaba alqur'ana wal uluma man la yazaalu waahiban alima bokk na ci jagle solom nga alquran ak nit ci ñetti fan ci weeru ramadan bokk na ci jagle mbindam yi munu wan
ñoo gën fa yàlla wépp yiw ñoo gën a man dañuy setal ayib yi ak bàkkaar yi dañuy soril nëx-nëx yi ak gaar-gaar yi te yeggalee ci yàlla tey yëngal arash bu leen di bind ngir boroom bi gën a des ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaqi seytaane day daw leen jigéen ñi ajjana di leen wayantoo moo ko wax ci àdduna hërëba min kitaabatil madxuuru wa bi xurufi tataganna al xuuru ñoo koy it jaamuy yépp fa boroom bi digle war ànd ak taqoo julli juróom duuna makaatibil ibaadaatu maa tagarrubi kullal madaaya jamaa ñoo koy it sëriñ yi yépp yi yare ak yi yéege yépp fopp kitaabati faaqat suyuqat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqat tarqiya ca lawhu mahfuus yi itam li ay mbindam di bàyyi koo ànd ak soril géppug lëndëm kitaabati min lawhi rabbi tunxalu laayam teri fiiha nabihun yaqilu yonent yépp ay mbindam fa sun borom da leen di jeqi ak malaakay sun borom hëjat qasaidi xulubal ambiya maal malaaikati inda rabbiya mbindam yitam ci mojisay ab xaritam lañ bokk tey karaama yit ci njariñam qasaidi min mojisatin muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa karaamati qattu yadi wa jaada alxattu lii bima hawal injaada daaneel na kéefar ci mbindam moo taxawal lislaam ci ay mbindam itam moo rafetal mbindi jihaadam day sonal yéeféer yi saa su wéyoon ci ñoom alag yéeféer yi ba ñépp faatu ngir borom bii may ko leer waaye mu jéggal leen bu wér ngir benn buur bokk na ci kéemaan ci moom wéral tawat jum mën a doon ak di amal lëf lool amut bokk na ci kéemaan tawal si asamaan ngir jëmmi yàlla mi amal si asamaan bokk na ci kéemaan di gis Kaaba ga it foofee mu toog ak wan ko it ay yénn nit bokk na ci kéemaan tofal mbooloo kaneen ñuy topp ay waxam di sopp déglu leen bokk na ci kéemaan lu muy wax lu mu doon ka ma ko sant bu jugee man ko nosiin bokk na ci kéemaan defar nit ku mu doon ba mu jub ragal yàlla bu wér tey sori neen bokk na ci kéemaan itam lum ñaan mu am yàlla na ma may loolu ma doon kuy gën a gëm bokk na ci kéemaan du fàtte lum xamoon te muy jariñ fa yàlla buur bi bindi leen bokk na ci kéemaan itam ñàkk nelaw lu dul lu tuuti lool te it daawul salaw bokk na ci kéemaan wax ak géej ak leneen lu mel ne moom ak i tawat te di sant leen buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay may gu teral murid yi yépp dale ci man te nuy soril ay wopp buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay may gu soril murid yi nëx tey dolli leen ci wépp waxtu tey taxoo it sàmm leen buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay may gu texel murid yi yépp dolli leen pas-pas di leen bégal itam tey gindi leen buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay may gu goreel murid yi yépp dolli leen li yàlla xam ci ay ngërëm tey wattu leen buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay dolli gu dolli kuy murid li yàlla xam ci ay mbégam ak yi mayam fu mu mën a jëm buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay may gu mayaat murid yi yépp ngeen gi mbég di leen soril lépp lu ñaaw ñuy gën a jat buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak yi ngërëm ak yi mbégam muy sori nay may gu mayaat mboole murid yi bis bu set loo xam ci may yi ak i mbég ñuy gën a set tey gën a sant seen borom tey sori neen tey jublu seen sëriñ bi tax muy may dolli leen Gabon sëriñ bi bam yeggee fa géej mësta deñ ci ab liggéey ak jaamu buur bi gën a sañ ci wépp waxtu du nelaw daawul salaw ngir jublu yàlla buur bu mag bi dul nelaw ñooñe di ay noonam itam noppaluwuñ di fexeluy alak ko rek te sàgganuñ gas nañu suul ko sun borom musal ko muy gën a jublu yàlla buur dëgmal ko mësta jëm it ci seeni mbir jaay na borom lu bari lool ci yëf yu neex ci ay morom seen gone yaag mag ña itam jëmul ci ñoom du leen liggéeyloo lenn it ci ak guraym bàyyi na jën ye yépp tey sàmmub deram yàlla na ko buur doole yërëm may koy ngërëm xultu wajaa samanu sigaari wa samanul kibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari am na fa géej gum doon waxal te yàlla buur lay jublu moom ci mépp mbir tey ami leer del fuur di baj baji te ak ragal borom waral ko rek seedeel ma may soppe borom te bul ko bokkaale itam ndax yàlla kat sori na ak bokkaale lool moo gën a mat nee na caat yooyee la mel ne jant yàlla na koy sant di way tey fent taalif na it foofe lu muy nëbbu kaneen
te doon fa yàlla may yu rëy yooyu jàjji noon taalif yu am njariñ ci lislaam ak ñoñam te mel ne ay jëmm fa buur ci ak manam. mas na di bind am ku ñëw tiim ko di wax loo xam ne nii te génnuwul ci jenn wax ndax yaa di ahmadu sëriñ bi ne ko waaw mu ne ko moytu ma damay reyee bu gaaw saa maam da daan rey ay wàlli yu man yitam maa dib sëtam yor jaasi it ci ak wetam ànd ak di wëndeel ko sëriñ bi daal di jël xalima googee di amal mbir mu amul jëmale kookee ne ko yow mi moytu ma nekkoo samaam buy réwér kon moytu ma doonuma it ñooñee samaam daan jóg di rey mu daa di daw fa muy joxoñ ngir moytu ay mujj na foofee ñépp maase xam ne moom amul morom màggal ko lool diggiñ ci moom ba matalee lam doon liggéey la daa di waaj ngir del si fii tey dëgëral loolee mu daaj bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu ma yokk may sawar tey gën a mat tey gën a jublu saab sëriñ tey gën a set bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu waral duutuma wopp tey saxal lañu ma tànnal bis bu set te koy wéral bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu ma dolli ay ngërëm may gën a jëf tey gën a sant bis bu set tey bañ a kaf bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu ma sellal may soreeg lépp lu bon ak lu ñu sib tey gën a wér tey gën a gën bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu ma wuññal ay mbiram may gis bu wér tey ami teggin bis bu set tey ami yar bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu demal coono ci man may sant ci waxtu yépp ci bayit yum fent bu yàlla may ko bis bu set loo mën a xam ci xeeti mbég yi ak may ak xeeti ndam may gu ma may gën a jëm ci ay mbiram te raw ci ñépp tey taqoo làqi ngërëm tey bañ a gestu tey taqoo xéewali tey bañ a naagu tey taqoo ngëneeli. ñibbisik sëriñ bi gaaw la ñëw Dakar juróom benn fanam baraxlu an ma kësasin ànd ak mbégam gaaw la ñëw Dakar juróom benn fanam baraxlu an ma kësasin ànd ak mbégam jóge fa ñëw Ndar am fa ci bisam juróom yoo xam ne teg na fukk tey jublu borom jóge fa ñëw Luga ci weeru Ramadan taqoo di jublu sun borom ci alxuraan foofee fa Seex Coro la nekkoon ay fanam ànd ak di sant sun borom ci ay mayam seen julu siise fa këram la daa di ñëw jóge fa ñëw sànnoo si tey dolleeku yiw boobee ca yor yoorub dibéer la def jalañ sànn di leen dolli mayam di leen jariñ sëñ siréloo la dalaloon ci Ramadan ànd ak dinaa fi la itam ji alxuraan kori ga nag ba mu sëlmalee la daa di waaj gaaw ca tàkkusaan la jug del gën a laaj romb na kër ngóor mag te moom moo sant jaw boole timis ak gee fa moom tey gën a yiw fanaani kër màkkama sàmba baabu radiya anhu rabbuna al wahaabu bisub dibéer la njëlu ñëw fa baay bu ndaw te moo di sëñ Mbàkke Kajoor moomee taxaw ba mu sëlmalee ca tàkkusaan la daal di jóg altine moo di bis ba tey raw mépp mag sëriñ ma sàmba xëri jóob jaar na këram fanaan fa kër maxtaar di sant tey gërëm ba mu xëyee yendu fa ngir ki koy teral ci fépp fu mu nekk te koy dollee manal sëriñ Mataar Mareema Silla ak këram la daa di ñëw jàppi ko kër akub dalam am na njaxal ay fan di jublu sun borom ci jàng alxuraan taqoo julli juróom muxtaaru sàmba jóob këram la daa di ñëw fa kokki guy ngir jëmmi buur tey tere bew jóge fa ñëw Daaru Salaam te mooy këram di sant yàlla sun borom ci ay mayam am na fa fukki fan ci ay teraanga ngir jëmmi buur bi koy sori leeraanga te bis bu nekk maam reylu ko fukki nag saa sumatul gëléem matal lim booba nag bam fa jógee Daarul Manaan la daa di ñëw di jublu yàlla sunu borom tey tere jëw foofe fa maam Cerno taqoo lam nekke woon mbooloo ma it di yokk sëñ bi dolli leen am na itam noon bu jógoon ngir bëgg a lor sëriñ bi dem ci ab tubaab wax leeni nar bañ boole kook buur yépp ngir xam loolu ndax wér nam wérul ñu ànd ñëw maase di dox daa wax ne sëñ bi yor naa ngàndaay yeneen ba mel ne kuy waaji jixët di jublu leen ba ñu ñëwee xool kër ga lépp gisuñu lenn luy waral ñuy topp ñu daal di dellu am yaraanga lool fa ñoom buur yàlla na baal ci ñoom képp ku juum baddadali shamla aduwin gaashimi rabbi bi jaahil mustafa ibni haashimi man amani min al ida bi gadri fa huwa mubaarizun li ahli badri buur yàlla may ko ay mbiram ak i yëfam lépp li leer tanuy sori lu dul mbégam buur yàlla may ko ay këram ak i ñoñam di ngën gi ay këre ki ñoñ taqoy ngërëm yow mi amul doom ak i ndey may ko ci tey loo xam ci ndey yi ak i may muy sori ay may gu ma dolli may sawar ci ay mbiram may gu ma gindi may dëgër ci ay yëfam
yow mi amul fooyam amoo foo tàmbalee may ko ci tey ak fanu jëm muy dimbalee may gu ma leeral may mbégum muridi te leen di jàngal tey taxoo ngëneeli yow mi amal lépp ci wet ci lépp may ko mu doon ku ñépp maase sopp may gu waral dootuma fen dootuma jaw tey gën a sant sun borom tey am yiw yow mi amul morom te moom lépp itam may ko li ngay xam ci ngërëm ak xeeti ndam may gu waral may gën a sopp ay yëfam ak yi jëfam ak yi waxam ak yi mbiram yow mi amul morom te moom lépp itam may ko li ngay am ci ngërëm fu mu mën a jëm may gu ma def nam tànn may taqoy ndigal tey gën a jaamu sun borom ci ak matal yow mi amul morom te gis lépp itam may ko li ngay xam ci ngërëm muy gën a gëm may gu ma dooleel may taqoo ak tànn tey sant yàlla bañ a doon kuy génn tey bañ a mooy taqoo di tuub tey gën a set tey gën a sut tey gën a xam tey gën a mat gànnaar sëriñ bi gaawu lañ ko woo foofe fa Ndar ngir bëggu koo yóbbu fa gànnaar ci lu wér tisbaar la sëlmal dem fanaani ngaabu radiya anhu rabbuna alwahaabu jaar na fa njaarim jaar itam tuubaa fatul jàll Tiwaawan war saxaar boobee ci tel Luga la wàcc dellu war jëm Dagana am fa juróomi fan yu mat yooyu texe na boobee la dugg gaal di jëm gànnaaru nag te yàlla buur moo koy teral muy gën a jóg sarsaar am na fa diggante tey amal lañu ko tànnal ciy jëfam te ñuy xamal foofee la woore Ramadan lépp mu mat werdam wiit sarsaada gi fi la ko jot ci yàlla buur la jóge jaar ci Mustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa boole na werdi yépp Sëñ Basiiru kat moo bind loolu ci wayam yàlla nanu mat fa in aqasta wirdahu aqasta wirdal jamii la taxaafu kapta jaar na itam fa tuntu muxsin dolli leen ci yàlla ak yonent bi tey gindi leen jaar na xumaag tey jublu yàlla sunu borom yooyee fa xaw xool leen ca biir fatul xadim jaar na jaraariya ba tey di leen xamal te yàlla buur moo koy gisal te koy xamal juróomi at yu des la am gànnaar bu wér taalif na ay téere itam foofee yu wér foofee la tàmbalee di weexal lam bindoon ama shahin naa bi karam moo ëmbu leen lam taalifan ci xam-xam ak xasiide yi leeral na lépp dolli leen ci mbégte yi tabiidu ma nasaqahu min alxidam la tudde loolu ngir matal ci ay jëfam am na itam téere yu ñuy gis laalu leen yàlla borom moo xam la tax ñoom laalu leen saadatu tullaa bi am na ak matal ci fii ci gànnaar ak i leer akuk wéral tazawudu sigaari am na ak wéral ci fii ci gànnaar ak i mbég yu ñuy teral munawiru suduuri am na leer yu rëy ci fii ci gànnaar yàlla na nuy jàng ko koy jaalibatul maraaxi bay dolli nu leer ci fii la taalifaat ko it bu wóor a wóor alxalbu min niya ba tey nooni ma wax minan yitam ci fii la def ko muy larax bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu ma may mayam ci moom tey ami leer may gu ma may maraw ci moom kuy nuru góor bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu setal saa xol bi lool may itam may bañ a fayu bañ a tooñ kenn ko am bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu ma leeral ak bëggam ma koy amal ci waxtu yépp bañ a doon ku koy lëjal bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu ma gindi may toqoŋ mayam yi may gu ma dolli may toqoŋ mbégam yi bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu demal naqari dàq ay te may manal yu wari dàq moy bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu demal coono yi yépp may nu ci moom lépp nu taqook sopp bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu ma sellal may sawar ci ay zikar ci wépp waxtu ak weer te ciy dëgër bu yàlla may ko bis bu set loo xam ci mbég ak may ak ndami mu doon kuy rawi ndog may gu mayaat ay muridam gërëm yu rëy di leen teral ci bis bu set ñuy sori mooy ci yéen Jolof ci weeru gàmmu la Sëriñ Tuubaa jógaat jóge fa gànnaar wut si fii tey gën a naat ngaa ñaar la jaar julli fa seen jumaa ja ñoom yor ci ñaari ràkk ñëw Dagana moom am na fa ay fan door a ñëw Ndar am na it ay fan fa Cheikh Ibra di tax koo gën a sut jóge fa ñëw Luga ma Sàmba Soxna moo ko dalal te dem na Màkk añ na daa di yebal ay ndaw ci yéen ndax ñu amal ay nekk waay foofee te buur moo koy xamal ngaa ñax la jaar fanaan fa jàkkee seen sëriñ te mooy barab ba dolli leen ngën gi njariñ jóge fa ñëw fa Seex Xasan Njaay ak këram yendu fanaan fa yenduwaat ànd ak ngërëm jóge fa ñëw kokki fa Moodu Maam te mooy maami sëriñ Basiiru tey taqob liggéey jóge fa ñëw duriga sëñ Madun fa moom di jàng alxuraan di jaamu sun borom
sëriñ ma dun maam la ci sayqi murtada radiyanuhumal ilahu zul xada jóge fa ñëw foofee fa kër baasin dalak amina xumma jóob te doon kuy ami mbég ci rakki gàmmu nag la ñëw ci yéen bu wér tudde ko awtur hëg sasin moo gën a wér nekk na foofee daaru raxmaan at mu mat ba teg laneen lu bari lool di dóor a wut daarul xudus mu féete penku ak këram ñuy yaari daaru yoy fesal bari ngërëm juróomi at la am ci fii ci yéen jolof te bis bu set muy gën a mat taqoo di jëf sëñ abdullahi doomi sëñ bi aw turam fii la ko tudde ak saneen soxna itam am na bisit seytaane ñëw ba mel ne nit foofee ci moom ba mu ko delloo xool ko bët la wax na yàqu gu réyoon moo tax mu ñëw looloo waral ma dig la tey loolu ciiw kaw suuf si sépp bu fi man mi nekkuloon mu yàq tey lu rëy rëy kon sant leen bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may yi ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu ma teddal ci mayam tamay teral may ma ci moom ma koy waxal lu kenn waxul bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may yi ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu ma gindi may taqoo xasiida yi te leen di bind tey taqoo mbégte yi may gu ma gindi may taqoo xasiida yi te leen di bind tey taqoo yëg mbégte yi bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu wéral samay wax ak saa jépp jëf te may goreel fa moom itam may bañ a kaf bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu ma yokk bis bu set may bañ a moy tey gën a jublu sun borom tey ami may bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu ma gindi may taqoo gindeeku may gu ma dolli may taqoo dolleeku bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu ma yeggal may ma mbég may gën a raw ci wépp waxtu tey sawar tey gën a yiw bu yàlla may ko li nga am ci leer yu mat ak may ak jàmm ak salaam muy gën a sut may gu ma dooleel may soreek ayib yi may gu ma barkeel may taqoog bayit yi ngir sant yàlla ak liggéeyal sab sëriñ ci xeeti jëf yoo xam ne nii dañuy jariñ jurbel wala njaarin ciw tam xarit la jóge ci yéen wut si nag jurbel di taqoo lañ ko tànnal ak i mbég ñaar fukki fan ak ñetti dib gaawu itam la génn ngir yàlla borom bi gën a xam ba mu demee ba sori loolu la julli nag suba ci ab àll di ànd ak ñu ko wekk daarul alimi wal xabiiri la fanaan fa abdurahman mi mu booleek alxuraan ba mu xëyee la ñëw fa njaarim tey saxal jublu boroomam bi ko may lu kenn gisul talaata ñaar fukki fan ak juróom yu teg benn la yeggatee mbigum gone ki mag ci alsasin ci weeru gàmmu la amal pàkkam bu barkel ba te buur moo koy digal am na fa nag fukki at ak juróom yu mat di jaamu yàlla sunu borom bii gën a mat digle lu baax tere lu bon ak moytu neen la dëkke foofee tey xamal ku xamuloon boobe barab képp ku baax wala mu yiw ñëw na fa bis siyaar ko ngir sàkku siiw sayiduna jibrilu it daana fa ñëw alayhi taslimul alim mi tere jëw du faat itam julli ci mbooloo benn bis day tomb tey jàngale it ci bépp bis day bind tey bindulu alxuraan itam ànd ak di jàng akamay ñooñee ko xam suba gi waa daara ja moo leen digaloon ñuy wàcce ñaar tisbaaru benn wenn yoon ak tàkkusaan ajjuma nag dañuy matal ci ak guddeem lu mat juróom-ñaar ci wéral waxtu wu nekk di ko yóbbaaleel fa buur kaamil bu mat muy dolli leer kuy nuru góor fu mu toll day joxe di waare ngir borom jëmmam ji ak waar la ci yàlla sun borom ci benn bis mas nañu ko bindal itam ji alxuraan foofee fa njaarim gi nu xam ak ñetti fan néew na ci irwaa un nadim buur yàlla may ko ngën gi may dolli kaweem buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu mayaat muri di leer tey gindi leen di leen xamal luñ xamuloon tey dolli leen buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu mayaat muri di ay xéewal yu sax ci waxtu yépp ñuy dëgër tey gën a dox buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu mayaat muri di ay ngëneel yu rëy yërëm ñi faatu ñépp tey may leen lu rëy buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu soril muriidi neen yi dolli leen ak ngëm di leen yokk ba tey tey sàmm leen buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu matal muriidi may leen ay ngërëm tey wattu leen di leen teral di leen yërëm buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu teral muriidi yépp di leen xamal ne li fi gën mooy topp ndigali tey sori gi mooy tey gën a jëf ci wépp waxtu ngir borom bii bañi kaf buur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak xeeti mbég yi muy dëgër tey sori ay may gu matal muriidi ak di leen manal luñ mënuloon ci xeeti jëf di leen wéral làquk sëriñ bi ci wam sasin ci wutam xarit la làqu nag foofe fa njaarim làqileer ak mépp mbég am nañu wax altine ñii nee nañ dibéer waaye guddik àllarba daal la lépp leer muhammadul aminu ak naar ba te mooy at tandaxi yu ñoo ko waajal déglu leen
fekkoon mu set wecc ñu def lañ leen digal. sëriñ Basiru daa di ànd ak ñoom ñu jubal ci ndigalul Cheikh Moustapha andi ko fii ci watamin duuni adam muqawwafi ba ñépp maasee teew ci guddi cib dëkkam sëñ Mbàkke jiite leen ci moom ak i ñoñam. maam Cerno teew na ak sëriñ Faadilu it ak Abdourahman sëñ Manumbe ak ñu mat 25 yu tof ñett ci ñoom arafe Tuuba ngir fisal leen ni solom. sëriñ bi nag moo digle woon bu wér tabax jumaa ci dëkk bi tey bañ a war. banaaliyal baaqi binaa am baaqiya bi gayri hadmin lil jinaani raqiya. wax na itam ay wax yu rëy yoon mëntalim ci képp kuy taxaw ci loolu ngir mu am. màggal gi it moo joxe tur yi moo ko wax daana ko def ci jàng ak bernde ba tax mboole murid yi di ko rey ci ay jëfam. wax na itam lu rëy rëy ci ay mbiram. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu mottali li may naalal ko ci liggéey yu mag ci fii tamay teral ba tey. dolli gu mottali li may naalal ko ci liggéey yu mag ci fii tamay teral ba tey. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu may kawel tamay dolli mayam ci waxtu yépp may toroxlu ci ñoñam. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu may dolli ci moom pëstéef bu rëy ci waxtu yépp may sawar tey bañ a moy. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu may bégal ci waxtu yépp te may taral ci bis yépp fépp. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu may xamal ci moom lu kenn xamul te may wéral may bañ a wax lu kenn xamul. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu may teral ma doon kuy dolliku tey gën a jublu saa borom tey gindiku. bu yàlla dolli li nga xam ci may yu mat sëriñ bu mag bi ak i mbég ci bis bu set dolli gu may matal li may liggéey te may nangul bu wér a wér may bañ a sooy ci at yi yépp ak ci weer yi yépp ak bisi ak waxtu yi may mag sopp. ci at yi yépp ak ci weer yi yépp ak bisi ak waxtu yi may mag sopp. allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan taqud biha li shaykh al-khadim maxtarta wa radita lahu fi al-hali wal ma'al subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon fatul baaxil xadim fi sirati shaykh al-khadim foofu layam.